dafa am nitu yàlla bu mag bu ñuy wax Zunnunil Masri. dañ ko ni am na ku tumuranke ku feebar ba muñ ci hôpital war nga ko seet mu dem seeti ko waaw te toog ci wetam gis ni nitu yàlla la ko moom waaw waa ji jékki-jékki di onk mu ni ko laysa bi sadiqin fi lxubb waaw laysa bi sadiqin fi lxubb man lam yasbir ala aldarb xam nga ñoom li ñuy tiitaroo mooy sopp yàlla ku ko ci ëpp la ya ëpp ci sopp yàlla waxuma jaamu yàlla mais sopp yàlla du bari Zunnun ni ko laysa bi sadiqin bil hubb waaw man lam yasbir ala sabr mu ni ko kuy woote ni danga sopp yàlla te mu ngi lay rëkkal mu ko cofeel ji du dëkk ndeke Zunnun waajee ko man waaye ni ko laysa bi sadiqin fi lxubb man lam yatalazzaz bi sabr mu ne ko yàlla lu ma koy defalati lu dul feccal ko waaw mu ne ko min la fi bàyyi mu ne ko min la fi bàyyi bàyyi fi diw bàyyi fi diw bàyyi fi diw di yónnee jox ma yonent bi li ma tax a onk mooy dama bëgg a jóg fekk te aw ma kattanam dama bëgg a jóg fekk te amatuma kattan waaye tawatuma xam nga ñoom ci cax la ñuy dund yàlla def leen di cax nga Zunnun boo gisee ñu tudde ko Zunnun bëgg ki mu bëggoon dex ay turam dëgg-dëgg mooy Tawbaan ibnu Ibrahim waaw gis nga
am benn nit pour cax rek cax di ngeen di dégg ci mag ñi cax xeet la ci jàngale. dafa am benn nit bu jël alxamra li ñoo tuddee sàngara naan ci ba mànd tëdd ci garab bu féex bu nekk ci booru dex gi di nelaw léeg-léeg mu yëngu ndekkee garab bi benn jaan bu bon moo ci dëkk jaan ngi janoog moom xam ni kii nit la ndax léeg-léeg muy yëngu muy waaj nag pour matt ko te waa ji yëgu ko ndax dafa màndi yónneen ca côté ba ca des mu gis benn jiit xool ko xam ni jiit la mu gis benn mbott jóge ci dex ñëw ba ci jiit di won ko gannaaw jiit di war ko féeyeeg moom dex gi ba jàll fekk na jaan ji wàcc na bay wa agsi ci waaj pour matt ko mbott mi wàcc jiit gi jëkk jaan ji fett ko te fett jiit dafa rey jaan jaan ji di xëlëmu ba ni mu dee waa ji jóg gëm noonu ni ko loo yéene sa borom mu ni ko yéene naa daal comme aw ma fu ma liggéeyee doon naa wax ni su ma jógee dinaa di bale jàkk ji mu ni ko am nga kilifa mu ni ko am nga kilifa yàlla mooy sa kilifa directement waaw dañ la ci jàngal rek ni nit gaaw a condamné nit ak ni yàlla bari yërmande moom waaw waaw kii li mu yéene defagu ko tax yàlla sobe ko te wóor na ko ni dafa màndi yéeneem yàlla gënal ko ci jëf ji mu def moo tax gaaw a condamné nit baaxul ndax nit dunduloo ko waaw loolu la wax yonent bi ni ko bu sama yërmande jiituwul woon sama mer mu ne ko kon benn planète nekkatul waaw ndax kon benn tooñ bu ne dana ma jaral toj planète yëpp waaye sama yërmande mooy jiitu sama mer